asalaamaaleykum PolyglotHouse ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaare di leen dalalaat ci kër gi rek di leen wax ne namoon naa leen bu baax a baax waaye ñëwaat nañ nag dañoo xawoon a nekk ci test yi gi xaw a ñàkk jot moo taxoon leçon yi xawoon a gëj a dugg waaye ñëwaat nañ gars yi ñu ngi ñu doon message di woote di laajte lan moo xew yooyu waaye du dara ñàkk jot la rek moo tax ñu nekkoon di kii te chaque fois buñ bëggee dugal leçon ci chaîne bi dañuy doon loo xam ne buñ ko dugalee ñëpp dinañ ci jariñu quoi mu bañ a doon leçon yoo xam ne dañ koy paraxee du am njariñ wala mu amee erreur moo tax chaque fois rek dañ koy waajal bu baax a baax léegi nag ñëwaat nañ anam bi nga xam ne ñëwaate nañ ko mooy nekkul ne rek tey dañuy dugal benn phrase wala benn mot daal di ci expliquer jàll tey genre continuité la doon loo xam ne dañ koy continuer di ko yeggali li tax ma wax loolu mooy dañ leen di indil ay histoire yoo xam ne maanaam day wax ci dara bu jeexee ñu demaat jëlaat beneen histoire wax ci dara pas histoire nag comme yi dellu ci maanaam passé beeg yooyu noonu maanaam loo xam ne xew na ci diggante nit wala keneen ak yooyu noonu comme tey histoire bi nga xam ne moom lañ leen indil mu ngi tudd Unicornios boo ko déggee titre bi loolu mooy titre histoire bi li ci am ci biir histoire bi mooy histoire bu am solo la bu neex sax boo xam ne si diggante ñaari mag ak rakk la yu jigéen kenn ki léegi mu am 17 ans maanaam anniversaire am 17 ans léegi mu ñëw léegi nag xam nga fii moom anniversaire dafay am solo lool sax gars yi dañ koy waajal feetal nii xale yi mag ñeeg ñëpp dañ ciy bokk waaw comme rencontre familiale lay doon Sénégal sax léegi gars yi ñu ngi koy commencé feetal ak yooyu waaye fii moom mooy loolu dafay yàgg dafa doon lu am solo waaw léegi nag xale bu jigéen bi mu ngi waajal anniversaire boobu yàgg na ko commencé waajal waaye buñ demee ci en attendant mu koy waajal ak yooyu am na ay jafe-jafe yoo xam ne am na ko ci biir léegi nag buñ demee ci biir histoire bi leeral lañ ko di ngeen dem ba comprendre lan moo tax ak histoire bi fan la commencé lan moo xew ci biir ak ba fa muy mujjee waaw bu ko defee ci biir histoire bi tamit dinañ ci jàng ay baat yu bëri yoo xam ne dina la mën a permettre yow tey anam yu bëri di nga ci mën a yëy yàbbi ci espagnol wala bu ci nit waxee di nga ko mën a comprendre ndaxte comme ni ma ko waxee tey bu ñu leen indilee histoire bi duñ dugal histoire bi yëpp parce que day gudd dañ koy dagg par pàcc leçon bu nekk dinañ am benn partie bu ñu jël ci histoire bi leeral ko joxe ci vocabulaire après bu ëllëgee bu ñëwee yeggali histoire bi ba fañ mën a yemaat leeralaat joxewaat ay exemple soog a jàllaat ba histoire bi jeex après ñu indi beneen histoire kon noonu la ñuy indee tey anam bi nga xam ne noonu lañ bëgg a ñëwaatee indiwaat ci ay yeneen xeet yoo xam ne dina permettre képp ku teewlu PolyglotHouse rek di nga ci mën a jariñu bu baax a baax parce que comme ni ma koy waxee rek buñ toogee dugaluñ vidéo yi wala kii nit ñi da ngay gis ne nit ñi di envoyer message di woote WhatsApp parce que numéro bi mu ngi ci chaîne bi comme ni ngeen koy gisee noonu sax damay dellu tamit di leen fàttali képp koo xam ne bëgg ngaa jàng rek gën a xóotal sa espagnol wala sa anglais boo ñu envoyer message ci numéro boobu comme ni nga koy gisee ci écran bi dinañ la indil leeral ci leçon yi nan lay demee inscription yeeg mensualité yëpp nan lay demee bu ko defee yow nga mën a bokk ci yi nga xam ne tey plus de 400 personnes wala damay wax plus de 500 personnes ñu ngi ci di jàng di ci gis seen bopp à chaque fois ñu ngi créer yeneen chaîne day fees ñu ubbiwaat yeneen di ci créer di ci jàngale parce que nit ñi ñu ngi ciy gis seen bopp moo tax léegi boo ci bëggee bokk tamit boo ñu envoyé message dinañ la leeral lépp nan ngay def ba bokk ci incha allah kon duñ def lu dul tàmbali nit ñi tàmbalee nag mooy damay njëkk a lire histoire bi espagnol ba pare xam nga bu ma paree dinaa ko liiraat espagnol andi ci ay leeral tuuti wolof buñ paree ñu daal di jàll ci benn baat par baat mais pas baat yëpp ci histoire bi mais baat yi nga xam ne ñoo ci gën a am solo yi nga xam ne boo comprendre dina la permettre nga comprendre histoire bi sans pour autant nga déglu wolof bi kon bismillah. Unicornios. Rápido, despierta. Faltaban 3 días para el cumpleaños de Ana, un adolescente de 16 años, casi 17. Había estado preparando su fiesta hace más de un mes. Lo tenía todo planeado. Quería tener una fiesta con temática de unicornios y mucho color. Estaba segura de que sería un gran día para ella y todos sus amigos y familiares. ¿Qué hora es?, le respondió su hermana, Janice,
Janice tenía 21 años. Vivían juntas en un departamento en el centro de la ciudad. Las 7 a.m. A las 8 comienzan a abrir las tiendas. Janice se tapó con la almohada y se quedó en la cama unos minutos más. A los 15 minutos, su hermana vuelve a gritar: ¡Ya está el desayuno! Unicornios. Unicornios bu ngeen ko déggee ci espagnol mooy comme ni nga gisee photo bi noonu mooy fas woo xam ne daa am béjjën ci diggante ñaari nopp yi maanaam nekk ci jëb yi am béjjën ci jëb yi waaye day doon loo xam ne du réalité quoi amul maanaam ci ay genre conte de fées yi lay nekk ak ay di histoire maanaam loo xam ne daal du lu réel comme ni nga mën a waxee ni lii aw fas la lii am xar la lii ak nit la yooyu amul quoi maanaam mais nag dañ ci ay di nga ci gis ay photo di nga ci gis ay même ay poupées yoo xam ne dañ koy defar ci forme boobu xale ji ci foog yooyu waaw fii nag lu fi siiw la fi loo xam ne moom xale yi daanaka ñëpp a ko xam waaw léegi moo tax histoire bi noonu la tudd noonu lañ ko tuddee buñ demee ba ci biir di ngeen xam lan moo tax ñu tuddee ko unicornios. Rápido despierta, rápido despierta, jógal gaaw wala yeewul gaaw. Despiertar mooy yeewul despertar mooy yeewu despierta mooy yeewul. Faltaban 3 días para el cumpleaños de Ana. maanaam bésu juddu Ana ñetti fan moo ci desoon maanaam anniversaire Ana ñetti fan ñoo ci desoon. Una adolescente de 16 años. Ana xale bu jigéen la boo xam ne fukki at ak juróom benn la am casi 17 daanaka fukk ak juróom ñaar comme ni leen wax ñetti bis moo si manqué mu doon fukk ak juróom ñaar. Había estado preparando su fiesta hace más de un mes. waaw feet gi nag moom wala xew wi lu ëpp weer mu ngi koy waajal. Lo tenía todo planeado maanaam préparé woon na lépp. Quería tener una fiesta con temática de unicornios y mucho color maanaam moom dafa bëggoon xew woo xam ne day wër ci lu jëm ci wàllum unicornios maanaam ci affaire yooyu ak couleur yu bari daal xam nga unicornios tamit peut-être photo bi ma dugal ni amul ay couleur mais bu ngeen xoolee boo ko bindee ci internet bi da nga gis ne day am ay couleur comme couleur arc-en-ciel yi xam nga ay melax yu demee noonu. léegi nag moom bëggoon na feetam noonu la ko bëggee quoi maanaam muy am loo xam ne ci thème boobu thème unicornio lay doon ak ay couleurs yu bari daal. Estaba segura de que sería un gran día para ella. moom leeroon ne ko bis bu màgg lay doon pour moom waaw un gran día para ella un gran día bis bu màgg pour moom. Y todos sus amigos maanaam ak ay xaritam yëpp y familiares ak i mbokkam tamit. Familiares mooy sa ay mbokk amigos mooy sa ay xarit. Con moom estaba segura de que sería un gran día para ella y todos sus amigos y familiares. Moom leeroon ne ko segura yo estoy seguro man leer na ma ne ella estaba segura moom wóoroon ne ko ne sería un gran día kay ne bis bu màgg lay doon pour moom para ella y todos sus amigos waaye tamit suy ay xaritam y familiares ak i mbokkam. kon loolu moo tax moom muy préparé xam nga fête bi waaw. ¿Qué hora es? ban heure moo jot wala wan waxtu moo jot. ¿Qué hora es? Le respondió su hermana. magam moo ko tontu xam nga magam moo ko tontu hermana waaye fii nag mën naa doon hermana mën naa doon rakk bu jigéen wala mag bu jigéen leeral luñ ko dañ ne la respondió su hermana waaw magam wala rakam moo ko tontu. Janice waaye fii boo xoolee Janice 21 ans la am kon da ngay xam ne contexte bi moo lay permettre nga mën a xam comme ni ma ko doon waxee ci commencement bi contexte bi moo lay mën a permettre nga xam ndax mag la wala rak. am na yeneen contexte yoo ma ne hermana mayor wala hermana menor boobaa maa ngi leeral ma ne la rakk bu magam wala rakkam
xam nga fii nag hermana rek la wax hermana mën naa doon mag mën naa doon rak mais buñ duggee ci biir dellu ci phrase bi ci topp nga xam ne kon magam la parce que Janice ñaar fukki at ak benn la am xam nga Ana fukki at ak juróom benn la am jëm fukki at ak juróom ñaar. ¿Qué hora es? Ban heure moo jot wan waxtu moo jot. Le respondió su hermana. Responder mooy tontu waaye fii maanaam ci passé la ko tontu le respondió kan moo ko tontu magam moo ko tontu Janice. Le respondió su hermana Janice. Le respondió su hermana Janice. Magam bu jigéen Janice moo ko tontu. kan mooy Janice? Janice tenía 21 años. Janice tenía 21 años maanaam Janice amoon na ñaar fukki at ak benn. Tenía waaye ci verbe tener la jóge tener jàngale naa ko fii tener mooy am. Yo tengo 15 años man fukki at ak juróom la am. Yo tengo un carro am naa oto. Yo tengo una casa am naa kër. Yo tengo amigos am naa ay xarit kon tener mooy am li nga xam ne yow am nga ko xam. Janice tenía 21 años. Vivían juntas. Vivían juntas. Vivir mooy dundu. Vivían juntas mooy ñoom ñaar ñoo dëkkoon ñaari mag mag ak rakk yu jigéen yi ñoom ñoo dëkkoon. Vivían juntas loolu moo tax mu doon juntas bu doon mag bu góor la ak rakk bu jigéen da nga naan vivían juntos parce que am na góor bu dee góor juntos ngay wax ñaari góor jëm kaw wala góor ak jigéen jëm kaw. bu boobaa comme man bu fekkee ne dama ne man ak sama jabar ñoo dëkk bu boobaa dama naan vivimos juntos wala vivían juntos wala vivimos juntos waaye fii ñaari rakk yu jigéen la moo tax ñu ne vivían juntas en un departamento en el centro de la ciudad. Departamento mooy ab appartement en el centro de la ciudad ci digg dëkk bi ci digg ville bi. Ciudad mooy ville centro mooy digg dëkk bi quoi maanaam ci digg dëkk bi nekkuñu ci maanaam njombaxtal geeg yooyu noonu ci digg bi lañ dëkk waaw ci digg dëkk bi. Vivían juntas en un departamento en el centro de la ciudad. Las 7 a.m. juróom-ñaari waxtu ci suba parce que boo fàttali ko Ana ne woon na ¿qué hora es? Janice ne ko las 7 a.m. 7 heures. A las 8 comienzan a abrir las tiendas. A las 8 comienzan a abrir las tiendas. 8 heures la ñuy tàmbali ubbi bitig yi. Tiendas mooy una tienda mooy ab bitig fi ñuy jaaye una tienda. Tiendas mooy bitig yi ay bitig. Abrir mooy ubbi. Comenzar mooy tàmbali. Comenzar. A las 8 comienzan a abrir las tiendas. Comienzan a abrir las tiendas. waaw mu ne ko 7 heures moo jot waaye 8 heures la ñuy tàmbale ubbi place yi bërëbu jaayukaay yi bitik waaw xaw ma nu ko wolof di waxee ci wolof nag tiendas maanaam bitik wala bërëbu jaayukaay peut-être mën naa nekk loolu. A las 8 comienzan a abrir las tiendas. Janice se tapó con la almohada. Janice se tapó con la almohada. Almohada mooy ngegenaay. Almohada. Tapar mooy muur wala nan laa ko mën a waxee nga fekk bool wala dara luy def nga jël kubéer gi teg ko ci tapar xam nga mooy nga muur dara wala nga ub dara waaye bu dee ngegenaay comme yaa ngi tëdd ci lal bi xam nga ñu yeela te bëggoo wala ni taal lampe bi nga bañ lumière boog yee nga jël ngegenaay li muur ko sa bopp bi daal di koy dëpp sa bopp bi dëpp ci lal bi teg sa ngegenaay li au lieu nga ngegenoo ko mais da ngaa jël ngegenaay li muuroo ko loolu moo tax ñu ne Janice se tapó con la almohada y se quedó en la cama unos minutos más maanaam Janice daal di jël bi mu waxee ne Ana 7 heures moo jot waaye 8 heures la ñuy ubbi bitig yi daal di jël ngegenaay li daal di koy muuroo si boppam peut-être bañ a dégg dara wala bañ a gis lumière beeg yooyu. Se tapó con la almohada y se quedó. Quedar mooy des maanaam des. Quedar
maanaam des gannaaw par exemple. se quedó en la cama ba pare daal di jël ngegenaay li muuroo ko ci bopp bi ba pare daal di des ci lal bi maanaam jógul daal di tëddaat ci lal bi la cama unos minutos más daal di tëddaat ci lal bi ay minutes yu dolli ci la nga xam ne moom la tëddoon más mooy plus xam nga daa nekkul rek daa jox ana heure bi jot 7 heures daal di jóg noonu da kaa wax ba pare daal di muuruwaat daal di jëlaat ngegenaay li dëpp ko ci boppam daal di tëddaat ci lal bi tuuti. y se quedó en la cama unos minutos más. a los 15 minutos su hermana vuelve a gritar. a los 15 minutos su hermana vuelve a gritar. bi loolu xewee ba a los 15 minutos fukki minute ak juróom weesu na rakkam bi daal di koy yuuxuwaat gritar daal di dellu volver mooy dellu a gritar vuelve a gritar dellu daal di koy yuuxuwaat daal di koy gëddaat maanaam par exemple wala daal di koy woowaat daal par exemple mën naa bañ gritar mais gritar dëgg-dëgg mooy yuuxu. ¿por qué estás gritando looy yuuxu xam nga no me grites comme nit di wax ak yow di la gëdd nga ne ko bu ma gëdd no me grites xam nga no me grites. vuelve a gritar ya está el desayuno. ya está el desayuno. peut-être laaj na ko bëgg na mu yeew wala yooyu mais moom nelaw yee ko gën a neex daal mu daal di tëddaat xam nga daanaka boo xasee tëddaat rek da ngay daal di déparaat nelaw yi day neex lu mataat 15 minutes rakk ji daal di ko waat ya está el desayuno ndekki li pare na ngay nelaw rek ya está el desayuno. kooku moom xam naa santul jeng wala faalam naa ne moom bu doon moom du xaar ñu koy yee buy xeeñee rek dañuy yeew dootuñu nelaw ndooy nii ya está el desayuno. waaw léegi mu ne ko ya está el desayuno ndekki li pare na. desayuno mooy ndekki kon foofu la ñuy yemale histoire bi bu ko defee bu ëllëgee bu ñëwee indi li ci topp indiwaat yeneen mais balaa ñuy dem dañuy dem ci beneen partie bi nga xam ne ci lañ leeral gën a leeral baat yi par benn bu ko defee wax leen tamit li muy tekki ci wolof kon deuxième partie bi loolu la. bu fekkee ne abonné woogoon tamit ñoo ngi lay ñaan nga abonné te partager vidéo yi di commenter bu ko defee ñun tamit dinañ mën a gën a am courage xam nga di gën a mën a dugal vidéo yeeg yooyu bu ko defee mu gën a mën a tas. waaw kon mu ngi noonu kër gi seen kër la. képp koo xam ne jàpp nga ne war na see mën a jariñu am nga xarit bu bëgg a jàng wala dara partager ko ak ñoom bu ko defee ñun tamit ñu mën di ci jàppalante bu baax a baax. waaw kon dañuy jàll ci deuxième partie bi nga xam ne mooy partie vocabulaire bi dinañ leen ci indil ay leeral. waaw kon ñu ngi ñëwaat rek comme niñ koy waxee histoire bi yaakaar naa ne explication yi leer na mais bu fekkee ne tamit am na dara lu ci leerul rek commentaire yaa ngi noonu comme ni ma ko waxee ku ci bind rek incha allah wala ku ñu envoyé message wala dara rek dinañ la ci leeralal bu baax a baax. comme ni mu ko waxee sànq unicornios mooy fas woo xam ne daa am ab béjjën ci digg jëbi comme ni nga ko gisee noonu ci photo bi waaw uni mooy benn cornios mooy comme corne maanaam béjjën waaw comme ni ma ko waxee daan doon loo xam ne du lu réel quoi waaw. baat bi nga xam ne moom la ñuy njëkk a leeral mooy despierta. despiertar mooy verbe bi despiertar mooy yeewu. despierta mooy yeewul xam nga despierta yeewul. despiertar mooy yeewu waaye bu dee dañoo jël baat bi ni kase nga xam ne ci biir histoire bi la nekk moom mooy yeewul. despiertar despierta yeewul. tres mooy ñett mooy boo nee 1 2 3 ñett maanaam ci compter 3 1 2 3 3 mooy ñett 3. cumpleaños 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 mooy bisu juddu bu dellu si anniversaire. cumpleaños cumpleaños feliz ñoom bu ñu way noonu lañ koy defee quoi ci espagnol cumpleaños feliz que lo vuelvas a cumplir mucho más affaire yu demee noonu xam nga man sama way neexul moo tax du mu ci nekk di continuer quoi bis bu dellu si bisu juddu bu dellu si quoi mooy cumpleaños. adolescente mooy waxambaane de góor mais bu dee jigéen yaakaar naa xaw ma nuñ koy wax ci wolof nag mais comme jànq waaw yaakaar naa jànq mooy waxambaane bu jigéen. adolescente mooy koo xam ne xale la daal waaw xale bu jigéen pas gone mais xàmmee na daal waaw adolescente. fiesta mooy aw xew wi. una fiesta de cumpleaños maanaam xewu anniversaire par exemple. fiesta mes mooy weer. un mes benn weer.
weer. Mes, un mes. Temática mooy loo xam ne maanaam thème bi ab thème par exemple loo xam ne dañ ko jël focaliser ko ci wàllum sport wala ci wàllum amour wala ci wàllum maanaam benn thème da laal la décoration yi yëpp boo ko gisee da ngay xam ne lii sa xel mi ci lii lay dem wala décoration bi musique bi nit ñi liñ sol ak yooyu yëpp da lay yóbbu ci benn idée boo xam ne benn thème boo xam ne da ngay xam ne ah lii kat thème bi lii la xam nga par exemple temps yi maa ngi koy gis Sénégal mu doon lu rafet loo xam ne dafa neex comme daanaka bu jigéen xewleeg yooyu gars yi léegi dañuy dem fuddanu xam nga sol yëre cosaan yeeg yooyu noonu def ay kii mu rafet loolu macha allah nga xam ne culture bi dafa neex dafa rafet boo gisee da ngay kontaan ci nekk sénégalais ci boo gisee ne ñun dañoo gëm liñ doon di représenter suñu culture bañ a topp yoo xam ne kenn xamul lu mu doon ay benn instant doo xam lu muy nurul sax ña ngay toppandoo yow daanaka loolu moom mooy loolu waaw kon thème boobu noonu muy mel ne dañuy delluwaat ci suñu cosaan ak yooyu noonu xam nga loolu mooy comme genre thématica kon boo xoolee ci biir histoire bi maanaam Aana moom anniversaire am dafa bëgg mu doon anniversaire boo xam ne ku ñëw rek da ngay gis couleur yu bëri gis fa affaire yoo xam ne day jëm dalay fàttali wàllu unicornios yooyu moo tax thème bi tudd unicornios. Mucho mooy lu bëri mucho mooy lu bëri. Amigos moom baat boo xam ne la niñ koy dégg bëri na mooy ay xarit dina doon yu góor yu jigéen. Amigos. Familiares mooy ay mbokk. Familiares mooy ay mbokk. Hermana mën naa doon rakk bu jigéen wala mag bu jigéen xam nga hermana rakk bu jigéen wala mag bu jigéen waaw kon ci contexte bi nga xam ne moom lañ nekk ci histoire bi maanaam mag la fi tekki parce que Janice 21 ans la am kon mënta nekk rakki Aana mi nga xam ne 16 ans la am jëm 17 ans kon moo tax ma ne leen contexte dafa baax waaw kon hermana mooy ci contexte bi mag bu jigéen waaye tamit mën naa doon rakk bu jigéen. waaw beneen baat bi nga xam ne moom la ñuy leeral mooy vivían juntas ñoom ñaar vivir mooy dund comme ni ma ko waxee vivir dund vivían juntas ñoo nekkoon ñoo dëkkoon ñoom ñaar noonu lañ ko mën a gën a leeral si wolof sax ñoo dëkkoon vivían juntas nee naa leen bu dee dafa am góor da nga naan vivían juntos waaw parce que ñoom ñaar ay jigéen lañ moo tax ñu ne juntas bu doon góor ak jigéen ñoo dëkkoon dañ naan vivían juntos ndax góor gi ci masculin bi moom l'emporte sur le féminin. Vivían juntos ñoo dëkkoon. Departamento mooy appartement mooy du kër gu mag mais appartement rek la quoi ñoom ñaar ñoo dëkkoon ci benn appartement. Departamento appartement. Abrir mooy ubbi. Abre la puerta ubbil buntu bi xam nga ubbi abrir. Tiendas ay bitik ay jaayukaay ay bërëbu jaayukaay tiendas ay bitik. Almohada mooy ngegenaay bu ma juumul almohada baat boo xam ne la jege na arab dama déggul arab nag parce que boo xoolee espagnol am na baat yu bëri da nga koy gis ci arab tamit parce que bu leen fàtte ne Espagne bu njëkk arab yi ñoo ko colonisé woon ay at yu bëree bëri waaw islam moo fa nekkoon dominé ko kon am na baat yu bëri yoo xam ne ci espagnol da nga koy da lay delloo ci arab waaw. Almohada ngegenaay. Se quedar mooy des. Se quedó maanaam dafa desoon wala dafa toogoon wala dafa delluwaatoon tëddaat daal boo xoolee ci contexte bi mën nañ ko jàppe noonu mu daal di tëddaat. Se quedó en la cama unos minutos más maanaam dafa tëddaat ci lal bi tuuti xam nga. Cama mooy lal. Cama mooy lal. Gritar yuuxu wala gëdd. Gritar xam nga. Desayuno mooy ndekki desayuno ndekki waaw. sama gars yi mu ngi noonu muy histoire bi comme ni ma ko waxee rek première partie bi di leen wax rek ngeen abonné
te bës cloche bi bu ko defee buñ dugalee deuxième partie bi li nga xam ne moo topp ci histoire bi nga bañ koo tardé nga mën a comprendre gën a continuer gën a njàng bu baax a baax parce que domaine bi nga xam ne ci lañ nekk nii instant bi nii ak méthode bi nga xam ne moom laa utiliser nii bu soobee yàlla boo ko toppee rek incha allah mën nga cee gis njariñ bu baax a baax xam naa ne yéen a gis njariñ ci leçon yi nga xam ne dugal nañ ko waaye chaque fois tamit ñun dañuy seet nan lañ gën a mën a def rek ba mu gën a yomb njàng mi gën a yomb gën a mën a neex ci yéen ba nga xam ne du ngeen ci perte temps bu bëri te leçon yi dina mën a dugg vocabulaire bi dina mën a dugg moo tax à chaque fois ñu ngi gëstu nan lañ mën a def pour kii ko di la ñaan ngeen abonné rek waaw parce que loolu tamit moo ñuy jox courage parce que ñun buñ nekkee ne dañuy def dugal leçon yooyu daanaka kenn du ko xool abonné yi kii wala yooyu dañuy découragé waaw moo tax muy noonu kon di leen jaajëfal rek di leen jox dig daje rek ci lu yàggul dara indi leen beneen partie bi jërë ngeen jëf